أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole na it defal ndimbal. bokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaafilul yatiimi lahu aw li gayrihi ana wa huwa ka haatayni fil janna wa ashaara arraawi wa huwa maaliku bnu anasin bishabaabati wal wustaa rawaahu muslim. abu hurayra yàlla na yàlla dolli ko ngërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kaafilul yatiimi aji yar ab jirim lahu ñeel ko aw li gayrihi wala ñeel keneen ku dul moom ana man wa huwa ak moom ka haatayni niki ñaar yi fil jannati ci aljana. wa asaarate junñi arraawi aji nettali ji wa huwa ta moom aji nettali ji Maalik ibnu Anasin la. Maalik ibnu Anas moom moo doon nettali junji bi sababati ci sànnikaay bi muy baaraamu sànnikaay bi wal wusta ak diggutu bi nga xam ne noonu la ko defe ne yonent bi noonu la ko defe woon ne aji yar ab jirim moom ak yonent bi niki noone lañuy dëkke ci aljana. aji yar ab jirim nag ñeel boppam mooy ki nga xam ne mooy mbokkam ay jege ñaaleem muy yaayam maamam bu góor wala ñenn ci ñi nga xam ne ay mbokkam lañ bu fekkee moo ko yar wala itam koo xam ne du jege ñaaleem doon ñeneen ñu dul ay mbokkam yar ko lu ci man di am rek aji yar ab jirim taxawu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na danañ dëkk ci aljana dend niki ñaari waaraam yooyu muy baaraamu sànnikaay bi ak baaraamu digtu bi noonu nañu dend nga xam ne kon day mel ni xaddis bi sorewul ak xaddis bi nga xam ne moom lañu andi woon démb te Buxaari nettali ko. kon daal bokk yi nañu taxaw bu baax ci dimbali jirim yar ab jirim ci lépp loo xam ne rek yitte woon na ko ngir ne kat am na njariñ lool te it képp ku koy def da nga dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolee lu kawe kawe la. yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal. in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.